أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأرسل المرسلين وعلى آله وصحابته الحر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. ginnaaw bi nu sante suñu borom subhanahu wa taala ci nam gën a selle te ñaan mu jur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nam gën a selle. ñoo ngi ziyaare mbooleem ñi topp ci seen bi seen mbokkum taale Basiiru fas yéene ñëw indi leen fi lenn ci ay jàngaleem Sëriñ Tuubaa ak ay jaar waayam di ñaan suñu borom defal ñu ndimbal ak tawféex ak ngërëm, ndax Sëriñ Tuubaa day koo xam ni suñu borom moo ko def mu yërmande ci lépp ak ci ñëpp, rawante na ak Sénégal ak ñu ñoom ak Touba ak li ko wër. muy koo xam ni njariñ la ci mboolem jullit yi ak mboolem yéefar yëpp, ku ne nag ak nam doone sa njariñ, ba tax na ku ne war naa xam ni mu doone sa njariñ ak noo ci jariñoo. te loolu li koy xamle mooy nga fexe ba xam ay jaar-jaaram yër ko, ndax ci yër ay jaar-jaaram ci ngay xam mooy kan ak lan moo ko taxoon a ñëw jamono ak nan la nekk yërmande ci mbooleem mbindeef yëpp, ak nan la ñuy mën a jëriñoo ci moom. kon Sëriñ Tuubaa mi ngi feeñ maanaam njëkk sëriñ bi di feeñ, moom sëriñ bi ci zahir jamono ju doy waar la feeñ, ndax jamonoy nguur la ak jamonoy ndamo ak jamonoy naxaate ak jamonoy jaay doole. Alxuraan sax dañ ko daan wattu, waaye dañ ci daan puukarante ak di jabarante ak di xeex ci wàllu xam-xam amoon na, waaye daawuñ ko jàng ngir yàlla. ba tey xam-xam alxuraan jamono bi sëriñ bi di feeñ daawuñ ko jàng ngir yàlla, dañ ko daan jàng ngir bëgg daraja, comme ni sëriñ Musaa Ka wax, lislaam dajoo yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xaldu li wajhillaahi kaang fuuree faf di jaanillaahi. nga xam ne la gënoon doon daraja ca jamono jooju mooy doon buur wala ngay mbokkam wala ngay ab àttekatam wala ngay ab dëkkaaleem, su ko defee nga mën a am ak wóolu ci sa bopp ak sa njaboot. tubaab itam yilif réew mi am fi doole loolu, nit ñi ragal leen loolu, bàgg ci ku gis ab tubaab day mel ni malaaka la gis. loolu sëriñ sax wax na ko ci aw way mu junj ko ci, wa minhum man inna ra'a nasrani yaxsibuhu min malaikati rahmani. nga xam ne ab tubaab buñ ko masaan a gis dañuy daw ngir ragal ci seen alal ak seenu njaboot. sëriñ nag mi ngi feeñe jamono ci Mbàkke Bawol, loolu bindkat yëpp maas nañ ci, waaye fan la ci Mbàkke Bawol moom indiwuñ ko. mi ngi feeñ ci atub 1270 ci gàddaay gi. am na ci ku ne xad wulidal xadimu man xad saraa sariatul mutaraha ma saraa, loolu mooy atum saraa la sëriñ bi gane àdduna, te mooy at moomu tolloog atum 1852 wala nga ne 1853. kon sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci at moom. sëriñ Mouhamad Ñang loolu wax ci téereem bi tudd jaar-jaar borom Tuubaa, am tuddee dina xayim am ñu ne 1852, waaw mel na loolu moo gën a wér. bu dee sëñ Xalil moom mi ngi wax madrasu as-Seexu Xadim mooy 1851 la wax, waaye wuuteeg borom xam moom xéewal nga ne la rek. ban bis la gane àdduna
loolu kun naa sëñ Abdourahman Lo rek laa gis mu wax ko muy altine tolloo fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu waajuram bu góor mooy sëriñ Mamor Adda Sali mooy waajuram bu góor Mamor maam Habibullah mooy baayam maam Habibullah Muhammadul Kabir mooy baayam Muhammadul Kabir maam Habibullah mu mag ma mooy baayam Muhammadul Kabir ma waxoon ci ginnaaw mooy moom la ñuy wax maam Maaram moo sañ ci Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi. Amar Ngoone Sabel moo ko daggaloon foofu waaye taxul mën faa dëkk moo taxoon mu dëkkaloon fa ab taawam ku naan Mouhamadou Farimata loolu mi ngi ci Irwaan Nadim bu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. waajuróomu jigéen mooy soxna Jaaratullah Buso. Sëriñ Mouhamad Ñang nee na Mariam Buso mooy turam dëgg. soxna jaar nag askanam mi ngi bokk ci tukkuleer yi nekkoon Godare ci Fuuta Tooro nee nañu sérif la ndax askanam mi boo ko toppee day dem ba ci Seydina Hasan doomi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. bu dee ci wàllum njàng moom sëriñ bi kenn waxul ci ñaar at nag ci la sëriñ bi tàmbalee njàngam alxuraan waaye xam naa ni ci waxtu wu teel la ndax bi muy jël wérdu xaadar fukki at ak ñaar la waraam te boobu fekk na mu mokkal alxuraan ni jaayam lenc lu ñuy wax sëriñ bu soobee moo ko dalal ci la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax. waaye tuuti la ko jàngal jox ko ku ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaay soxna jaaral lenke tafsir moom jamonoy noor Mbàkke Bawal la daan ne jamonoy nawet mu nekk Jolof moo jàngal sëriñ bi bu mu toll la daj dana asada naase booba la faatu nag sëriñ bi dellu ci Maam Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam booba Maam Mor Anta Sali mi ngi Saalum bi sëriñ bi mu àggale alxuraan ci waajuram ba noppi la tàmbale di jàng xam-xam ba jàng lu bari ci moom boobu itam wax nañ ne daa farlu woon wool xel mi neexoon lool xel mi yéeme woon lool tamit wax nañ ne itam daa def ay bayit di ko yët ku naan Xaadima Jaxate Kala di ko toppal lu mujj Xaadima Jaxate Kala naan ko del indi may mokkal maanaam mënatu topp mbindum sëriñ naan ko del indi may mokkal waaye mënatuma topp nga xam ni sëriñ bi raw na ko. sëriñ Mouhamad Mahmoud Ñang nee na sëriñ Tuubaa mësta laxas benn yoon di jàng ndax foofu moo nekkoon fi la ñëpp daal laxase di jëm si muy daara Maam Mor Anta Sali nga xam ne ni kër waajuram moom université la doon. ci biir njàngam nag moom demoon na ba ñu bari ci donga yi sëñ Maam Mor Anta Sali ci moom lañ gën a xememe maanaam ci sëriñ bi lañ daan gën a mën a dégg am njàng sëñ Maam Mor Anta Sali ngir leerug làmmañu sëriñ Tuubaa te sëñ Maam Mor daa baroon loolu na waajuram daa baroon loolu wax nañ ne Maam Mor daan na ko jàngal bind boo xam ne ko war a jàng ñëwagul ngir bu xëysee sëriñ bi jàngal ko te moom sëriñ bi tollagul foofu loolu boo demee sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ko ci téere boobu ci Irwaan Nadim. ci diir boobu it moom Serigne Touba ci at yi néew ci la taayif Mawaahibul Xuddoos mu doon téere boo xam téere bu yéeme la nga xam te ni sax boo demee ba ci biir am na fu mu naan mbooleem nit ñi ak jinne yi bu ndoy la woon di xalaat duñ mën a bind téere mel nii daan nag waxuma ko ngir puukarewu waaye dama ko wax ngir sant suñu borom subhaanahu wa taala ci biir it lay wax di ci wàcce boobu moom sëriñ bi naan yow mi yor sama téere bi bul jël sama téere bi di ko teg téere war a xam ne jiitu ya ndax ñoom seeni téere ay wurus la man sama téere doj la loolu lépp ngir tawaadon ak toroxlu bi nga xam ne Mawaahibul Xuddoos nag Ummul Baraahin la jël daat koy way mu doon Mawaahibul Xuddoos wax nañ nit sëriñ Maam Mor Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam ku naa sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak sëriñ Afiya ba day ci la taalifee moom sëriñ ba tey mu taalifaat téere bu naan al jawharu nafiis ak Mulaynu Sudur
ak lu mel ni Masaalikul Jinaan mi ngi ko waaye Mbàkke Bool. nee nañu daana dem njaay ci benn naar bu ñuy wax Muhammad yi daal yi daa fa jàng bayaan ak mantiix. naar boobu nag barabam ma nga nekk njaay. diir bi yëpp nag Sëriñ Tuubaa yéeme na waaye weesuwul jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe xam-xamam déggal waajuram góor loolu muy Sëriñ Mamadou Sali. Sëriñ Tuubaa na mas naa nettali ku naan Samba Labe Njaay mi ngi xam ni moom mujj ci buuri Kajoor yi mos naa ñëw ci Sëriñ Mamor toog ak moom ci kaw lalam daal di koy woolu bi mu woolee sëriñ bi Sëriñ Mamor yebal ñu woo Sëriñ Tuubaa mu ne ko Samba Labe mi daa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram mu jàppale ab sëriñ nga mel ni ci moom ñoo mel ci nijaayam la Joor. nee na sëriñ ni ko ba mu génn kon Sëriñ Tuubaa daal di delluwaat ca néegam. Samba Labe génnee fekk ko mu toog ci deram di jàpp sëriñ bi wàcc jox ko der gi ngir mu daaranteeg moom waaye Samba Labe nangu cee toog mu tàmbali di ko waxaat wàllu dem gi mu ne ko xalaatuma dem di fi wàcc ci ñi nga xam ni dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine xam te ne moom daa teel a ragal suñu borom teel a bàyyi xel yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne ko waaw bu fekkee loolu la daal jël aw naaru góor daal koy jox sëriñ moom Samba Labe daan ko di naaru góor la maa la ko jox. nee na mu jël ko ngir masla ba Samba Labe demee fekk am na ñett ñu toppoon Samba Labe ñoo xam ne ku ci ne ameel na ko borob téeméer nga xam te ni Samba Labe daa yor loon ñooñu bor. nee na mu téye leen jaayu leen naaru góor yi moom sëriñ bi ci maanteem daal leen di séddale ku ne jaay fas ñetti téeméer séddale leen ko ñoom ñoo ñu dem ñu sant lool. ci biir nettal bi it da nga ci xam ne ni lu bari ci ndigalu ku sëriñ bi déggal Mamadou Sali xam daa déggul waajuram loolu ndax noonu mu ñàkk a tontoo ci kanamam du daral dul bañ ko déggal lu ko naqari maanaam bañ waajuram déggal lu ko naqari ngir tontu gi mu waroon na tontu Samba Labe ak bañ a wuutee ndigal waajuram da nga ci xame itam ay tegginam yu bari. Sëriñ Mamor nag laataa muy nelaw la sëñ bi la sanc dëkk bu naan Mbàkke Kajoor waaye ñaar rek la fa am daal di nelaw. kon ñu fas yéene taxawlu fii rek insha allah rabbi taala ba deuxième partie bi ñëw insha allah. wakun li dëhra wakun maay wakun lii saayixan faxmaran bikun wajaxal bi jaay xayaat yi saafiya laka bihi ma ujur daafiya barke borom Tuuba. kullun lahu himatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izzin bil futuhati yara al qafaya bi ayni al qalbi